badatu bi bismillahi lay waxati fu wax jote ba waxoon it da ngay waxati talaata ji dafa yell ci santati ndax màggal gi jàll démb kenn du ko fàtte te dëkk bu tedd ba démb di Touba ak fii ma feeñe ci diggante bi te am Touba képp ku dëkk Touba xam nga Touba Thiès benn dëkk ñaari gaar lañu daan wax Thiès kon fi nu nekk ñoo ngi dëgmal gàmmu gi te ku bëgg ëllëer mbaa xàndoor faw nga tëggi ñi amee ndënd ak i sabar te di tëgg ñun sunu taalif yi képp ci la ñuy tëgg te ci loxaat yépp lañu ko bëgg di waxe pluriellement mooy langue yi ñu ciy waxe ci baxar yi moo xam bu gudd mbaa mu gàtt ni nu ko ku tëdd ki baaxee rekk te duñ fat mu ne su ko tuddee inspiration waaw dañuy jàllale rek ci sunu nation te duñu yem ci réew mi nag dañ koy génn ba bitim réew fu ne muy génn man de maa ngi woo ñëpp ci sama taalif yi ndax yéene naa tuyaa bay taalif yi nit ku ñuul ak ku weex góor ak jigéen mag ak ndaw fu ma waay mën a séen na xam ne moom lay dund ma leneen te duutuma lenn fenn mbaa ci keneen bu fi amani la